na nga def waa Sénégal maa ñoo tey ji ndaxte dama bëgg a waxtaan ci lu xel ci jamono ji fii nii ci Sénégal xam naa ba fukki at ak ñett la nekk fii ci Sénégal et je me sens comme Sénégal c'est sama réew la sama kër la am naa kër fii dama dëkk fii et vraiment Sénégal m'a embrassé comme un fils et moi j'embrasse Sénégal comme chez moi. Bon, j'aime beaucoup le Sénégal bëgg naa Sénégal sopp naa Sénégal loolu tax sama xol dafa metti lu ma gisee lu xel ci Sénégal ci politique ci réew mi bëggoon naa partager benn nettali ku jóge Kàddug Yàlla gi ci yonent Yàlla Suleymaan nettali bi am na solo mu ne dafa amoon ñaari gàncax yu dikk sa buur agsil ci kanaman seen ndaw sa ne sang bi mag ndaw si dee daanu bokk genn kër bokk fa wasin nun ñaar ba ma amee doom bu mu amee ñeenti femme moom mi itam mu am doom te nun rek a dëkk kenn nekkul ak nun ca biir kër ga xanaa nun ñaar doomu ndaw si nag dee ci guddi ndaxte daa tëddoon ca kawam mu jóg ci xatu guddi jële sama doom fi ci sama wet tera ci wetam fekk man sang bi ma ngi nelaw doomam ji dee nag mu tero ko ci sama wet naka la jóg ci suba di nampal sama doom gisuma lu mooy mu dee ba bët sette nag mu xool ko bu baax dekke du sama doom ji ma jur seneen ndaw sa ne déedéet sama doom mu ngi dund ba faaw ba tey ji sa doom a dee ku jëkk ka ne déedéet sa doom a dee sama doom di dund nu di ko werante fi kanam buur ne kii mu ngi wax ne sama doom ji mooy dund sa doom a dee kee naan sa doom a dee sama doom mu ngi dund ba faw buur teg ca ne indil leen ma samar ñu indil buur samar buur ne doog leen xale bi dund ñaar te jox kii genn wàll jox kii genn wàll ci kaw loolu daaw ci doomam di dund dal di neewante doomam mu ne déedéet sang bi jox ko xale bi bu ko ree mukk daaw sa ca des moom ne desu ma ko jox desu la ko jox doog leen ko ñaar ba loolu amee buur dal di atte ne jox leen ndaw su jëkk si liir bi dund te bu leen ko ree moom mooy daayam xam na lu tax nettali bi am na solo am na ñaari yëf ma gis ci biir nettali bi premièrement dangay war a am ay jiit kuy ragal Yàlla kuy wut xelu Yàlla qui veut la sagesse qui a besoin de sagesse dafa amoon bés Yàlla ñëw na ci Suleymaan dafa ko wax ne ñaanal ma dina la jox lépp li nga bëgg te Suleymaan dafa wax ne man xale la munuma àtte sa ñooñ ma xel ngir ma mën a ràññee lu baax ak lu bon ngir ma mën a àtte jiite seen peuple après Yàlla dafa wax ne li nga ma laaj am na solo li ma laaj dafa baax dina la jox xel ay war a naan Yàlla ngir mu maa sunu jiite xel ngir mu ràññee lu baax ak lu bon mais li ma gis itam su fekkee da nga wax ne dama bëgg bi wala dama bëgg bi dama sopp bi wala dama sopp bi bul yàq li nga bëgg Yàlla munu yàq munu ree li nga bëgg su fekkee da nga wax ne kii sama doom dama ko bëgg bul ko ree mère bi la mama mu wax ne jox ko bul ko ree dama bëgg wax ne ci sama xarit fii nii ci Sénégal su fekkee da nga wax ne dama bëgg Sénégal sopp na Sénégal soo waxee ne dama bëgg Sénégal bu ko ree soo waxee dama bëgg Sénégal soo waxee ne dama sopp sama réew bi il faut libérer Sénégal bu ko yàq dara da war a waxtaan rek da war a wut jaam ak teranga il faut avoir confiance en Dieu
c'est ça loolu la bëgg a partager ak yéen tey jii jërëjëf